ku baax Ousmane bi muy ñëw ci politique bi ibaadu la ba muy liggéey ba bi muy ñëw ci politique bi ibaadu la daawul nuyu jigéen j'ai eu à cheminer avec Ousmane je suis la première femme de la coalition Sonko président j'ai été aussi dans la coalition Jotna Ousmane Sonko après le quitter coalition Jotna je connais cette personne là je connais lu mu capable ak lu mu capable voilà man xam naa Ousmane il est imbu de sa personne moom moo xam lépp moo mën lépp mooy def lépp c'est ce genre là quoi c'est ce genre-là et loolu boo ko amee doo te Ousmane mënul politique Ousmane man je fais de la politique xam naa ne Ousmane mënul politique mais nag gëm naa ne sénégalais bés bu ñu ko wanee ginnaaw ah mos naa ko wax de nee naa ko ñii nga àndal ñëpp ce sont pas tes amis hein tes amis d'aujourd'hui ce sont tes ennemis de demain suba ñii ñooy taxaw fi di la xas ne violeur duñ ko jox suñu réew Ousmane keroog ba muy wax ne dañoo leen a war a fusiller maa nga fa Ousmane bi muy wax ne il est contre le système j'étais là moo tax première fois bi ma njëkkee gis Ousmane di wax ak Moussa Diop man j'étais choqué Ousmane Sonko comment il s'appelle Barthélémy Diaz le Moussa Diop là ñu toog man boobu daf ma fekk en déplacement mais bi ma gisee image boobu j'étais voilà je me disais que attends lii mënu nekk quoi parce que et je lui disais toujours il faut jamais dire le mot jamais en politique et tout s'est retombé sur lui mais bon. laaj ko ban rôle la amoon ci jeu bi. mooy paa bi waxoon sama doom xam nga je l'ai dit ci l'affaire Aïcha Lo parce que Mati Fall a parlé. Aïcha Lo mooy la fille bu def tent bi. voilà j'ai fait un live presque 30 minutes avant pour dire que Babacar Keoulo va prendre Aïcha Lo à 18h à 18h parce que la dame a quitté Sébikotane. On lui a demandé de faire un démenti. day dindi sax elle va enlever la tente nangam sangam parce que j'ai eu l'information depuis Sébi. Maintenant 30 minutes après bon 18h Babacar Keoulo ramène la femme. C'est la même chose avec cette affaire-là. mais xam nga lu ñu fàtte que ki jógee Maroc ñibbi Sénégal am na billet bu ko dellu si n'est-ce pas. ki am doom am na certificat d'accouchement. ki am nangam donc ñoom dañu war a lijjanti mooy preuve yooyu fu mu nekk. en tout cas à ce que je sache mooy que Ousmane Sonko sait qu'il a un enfant né hors mariage à Thiaroye il le sait. yaa ngi preuve yow. il le sait. yaa ngi preuve yow. déglu ma rek ma wax il le sait. waaw mais kon relance ko aussi ndax da ngay preuve. waaw dama ne. xam nga man plateau télé laay waxee. waaw mais aussi. et j'ai demandé à tout le monde et je le supplie Ousmane Sonko. bu bëggee preuve dama plainte. wala ñoom kenn ci ñoom plainte ma. bu la plainte noppi nga pour leeral la. dama plainte. comme ma ne wax. c'est vrai que 6 mois yaa ngi wax loolu. j'ai dit que ba jotagoo plainte. j'ai dit que ni wooguñu ma wax ma ko j'ai dit que ni à Thiaroye Sonko a un enfant né hors mariage avec une fille pour le Fouta yaayu xale bu jigéen bi dee na newu France. mais ba li nga wax grave. papaam il a mal parce que sa fille a perdu jàngam sangam parce que Sonko moo ko digoon takk mais actuellement le dégât à Ziguinchor c'est la fille Rose Marie Rose. ban Marie Rose ko yéen ñëpp xam nga Sonko. c'est-à-dire que non je suis en train de donner des noms. allez-y. l'affaire Marie Rose est en train de faire des dégâts à Ziguinchor. kan mooy Marie Rose. non Marie Rose c'est-à-dire que bon voilà elle était venue avec Baldé 2009 élection yi. bon monsieur le ministre Baldé xam nga boobu moo fa nekk maire. moo gagné maire yi. mais il y avait une secrétaire qui était là-bas Lina Sagna lu tuddoon moo àndoon Robert Sagna. moo newoon secrétaire bu maire bi qui maîtrisait tellement la mairie. maintenant Baldé en venant il est venu avec Rose Marie Rose Samb. Marie Rose c'est-à-dire que Marie Rose avait déjà un mari il est divorcé elle est divorcée. ensuite veuve. divorcé parce que ki ko takkoon déjà papaam ak yaayam dañu deewoon ci bateau Joola. il a été waa ji ba papaam ak yaayam dee ci bateau Joola. ñu indemniser ko à hauteur de 10 millions de francs CFA. ci la nekk ak Marie Rose ba mu takk Marie Rose. d'ailleurs la formation en assistance sociale paraît-il que moo ko fayal. moom leeragu mais paraît-il que waa ji moo ko fayal ba mu nekk assistant secrétariat xaw ma. ba mu takk kooku ba xaal ba jeex divorce bi sonné.